أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen masawu joono di leen baalu àq bu baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Alquran Karim Zikr wa Shifa di seen bu leen chaîne bu leen di baaxee bokk lépp loo xam ne lu aju ci ay njëriñ la ci Alquran yoo xam ne mënees na cee ñaan mënees na cee faju mënees na cee ñaan ci wàllu aajo waaye itam di leen firil seen ay gént ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé vidéo yi te def seen commentaire di ñaan itam ko am gént mën nga ko envoyé ci numéro whatsapp bi nga jàkkaarloo par whatsapp wala nga wooñu téléphone incha allah. tey ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen gént mooy ru'yatul ab al mutawaffi fil manaam maanaam nga gént sa waajur bu góor boo génn àdduna maanaam bu faatu nga gis ko ci gént waxoon na ne daan ci ñëw balaa ñu ci ñëw sax am nañ ci ay laaj yu bare bari yu ci ñëw. maanaam sa waajur bu góor génn na àdduna moo xam yàgg na moo xam yàggul moo xam nga gis ko ci gént gis sa waajur ci bu jigéen mi ngi del ci ala xasabi xaalatihi maanaam xaal bi nga xam ne ci nga ko gisee gént gi firi gént gi ci lay aju bi nga gis sa waajur bu jigéen danga gis ci xaal boo xam ne saïd maanaam mu nekk aji texe wala gis ko mu nekk xaal bi nga ko gisee daal maanaam gis nga mu muuñ mu tasim gis nga ko muy muuñ wala kanam gi belli wala gis ko mu mer xaal bi nga ko gisee ci la ñuy sukkandiku firi la da nga gént gis sa waajur bu jigéen nga gént gis ko mu nekk ci ay njàqare ak ay xat-xat sa waajur bu góor boobu te génn àdduna nga gis ko mu nekk mel daal ku nekk ci coono wala mu nekk ci njàqare wala mu nekk ci ay xat-xat dalilun waadix moom tegtal bu leer naññ la yaxtaaju ila sadaqaat aw ila duaa maanaam dafa soxlawoo nga ñaanal ko wala nga sarxel ko gént nga gis sa waajur bu góor mu nekk ci ay xat-xat ak jafe-jafe ci gént boo xëyee wutal sarax nga sarxel ko wala nga bokk nga def dog bu am solo ñaanal ko ci xaal boobu moo xam ne nga koy wàcceel kaamil moo xam waaye daal defal ko ñaan te xam ne yitte woon na ko kooku dalilun waadix léeg-léeg wala bokk nga gis sa waajur bu jigéen bu génn àdduna wala bu góor bu génn àdduna bi nga ko gisee dafa nekk koo xam ne danga ko gis ni rek mu nekk saakit maanaam mu daal di noppi waxul deful dara daal saakit daal di dal saamit voilà waxul na tekk nii rek waxul xaal boobu nga gént gisee tegtal bu moom tamit dalilul waadix tegtal bi mooy moom waa këram wala ay njabootam sàggane nañ ko fàtte nañ ko ci ñaan fàtte nañ ko ci sarax même bu fekkee yow ci waa këram nga bokk da nga xam ne seen waajur bu góor bu génn àdduna yëg na ne toppatoo woo leen ko taxaw nga leen ko kon boog dem ni ngeen sonnitu li may bàyyiloo xel fi mooy lu wér ci xam-xam mooy nit ku génn àdduna ku nekk moom mu ngi ci këru dëgg dafa yëg njabootam gi nekk ci kaw ci àdduna moo tax bu sa waajur génnee àdduna moo xam bu góor moo xam bu jigéen chaque jour looy def dee ko xool wattandiku lépp loo xam ne lu ñaaw la wala lu bon wala lu aju ci mooy yàlla nga wattandiku ko lépp loo xam ne lu baax la loo mën a gën a góorgóorlu ci sa jaamu yàlla ci sa sarax ci sa jàng alxuraan ci def lu baax nga di ko def te xam ne daf koy yëg kon xaal boobu boo ko ci gisee rek xamal ne seen waajur yëg na ne yéen fàtte ngeen ko danga koo gis nag mubtasim mu muuñ de bég kanam gi belli dalilun waadix tegtal bi mooy yow yaa ngi ci ak texe yow mi ko gént wa huwa kadalik moom itam sa waajur bu góor ba génn àdduna moom itam mu ngi ci texe waaw gis nga ko mu ngi muuñ mu ngi ree kanam gi belli tilimul voilà rawatina mu sol yére bu weex wala moom dalilun waadix gént gu bu baax la ru'yat al abul mutawaffi wa huwa marid nga gis sa waajur bu génn àdduna bu góor danaa ñëw ci waajur bu jigéen maa ngi ci góor ba léegi nga gis gént ko mu feebar moom génn àdduna moo xam waaye fi nga ko génti ne ku feebar la nekk te lalu hôpital wala mu nekk fenn mu feebar nga di ko toppatoo comme ki feebar ni mu mel moom itam
yaxtaaju ila sadaqaat aw ila du'a dafa soxla woon ñaan ak sarax ñaanal ko te nga sarxel ko waaw ñaanal ko sarxel ko donte bu loolu amul géntoo defal dara war nga di ñaanal sa waajur di ko sarxel beneen bi da nga génn sa waajur bu góor mu génn àdduna moom daal mu ngi lay xool yanzur ilayk mun la jàkk di la xool xaal bi mu lay xoolee xaalu ku mer la wa ghadbaan mu mer comme ku mer ni muy xoolee baaxul tegtal bi mooy xaal bi nga ko gisee mu mer noonu la la jéppee mooy yow yaa ngi nekk di xuus ci loo xam ne baaxul loo xam ne rafetul loo xam ne lu ñaaw la lu yàlla jéppi la xaal bi nga gisee sa waajur noonu waxoon naa la du may firi ma ne xaal boo ko gisee rek loolu la firi bi di dellu mu mer da la jéppi parce que defoo lu baax ci ginnaawam wala toppatoo woo ko wala toppatoo woo sa diggante ak sa borom gaawal boog nga dem réparé ji wal aksu saxiix gis nga ko merul mu ngi lay xool yanzur ilayk waaye waxu farxaan mu daal di bég wala boog mu tasim mi ngi muuñ xamal ni yow yaa moom kontaan na ci yow ci nim la bàyyee yaa ngi góorgóorlu ci sa diine wala yaa ngi góorgóorlu ci moom wala sa diggante ak sa borom wala sa jëflante ak nit ñi loolu ñu bàyyi ci xel. danaa ñëw ci gis ku génn àdduna nag mu nekk koo xam dafa feebar am na ku ma ko laaj dama bañ jaxasee vidéo yi mais dinaa ko jëlal vidéo boppam à part dama ñëw rek ci sa waajur bu góor bu génn àdduna mu feebar mais dinaa ñëw ci keneen koo xam génn àdduna nga gis ko ci feebar dinañ ci ñëw am na ko laaj dinaa ci ñëw. royatul abul mutawaffi sa waajur bu góor génn àdduna nga gis ko mu ñëw jël ci yow dara moo xam lu mu mën a doon sa objet la wala sa lekk la wala dara ñëw nag jël ko dem waxul baaxul tadullu ala qurbil wafaat wa maa sadidil asaf baaxul tegtal bi mooy faatu génn àdduna balaa yàgg. waxoon naa nag amoon na vidéo boppam bu mu ñëwoon wax ne ki génn àdduna bu fekkee dafa ñëw laaj la dara nga jox ko wala mu jëflante boobu am na mën ngeen dellu ci vidéo yi li ci des naa ko indil vidéo boobu waaye fii maa ngi sa waajur bu góor bu génn àdduna ñëw na jël ci yow dara rek dem waxoo baaxul tadullu ala qurbil wafaat. lii mooy li nga xam ne moo aju ci gént gis sa waajur bu góor bu génn àdduna dana ñëw ci sa waajur bu jigéen bu génn àdduna sa maam bu góor maam bu jigéen sa frère sa sœur danañ ci ñëw benn bu nekk ci vidéo boppam. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partage vidéo yi te def seen commentaire wala ku am laaj mën nga ko envoyé ci numéro WhatsApp bi wa ma zalika alallahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.